lolu moy li fi nek yalla ngi ñu jox mak ñu nga xamni amuñu fek dal wax serigne aline gey niko bu ngeen doon nit ñu wex ba legi dekk bo dem fekk fa sene statue bu ngeen doon nit ñu wex dictionnaire bu ñu ubbi gis ci sen photo waye comme yalla tax ngeen di def motax ba legi ñun xamaguñu ki jëk jangale mi mara tamay arab ko arab waye arab mim rek lay wax wala mimra waye ki la jëk ni mi mara pour wala fal ko batay xamuñu kan la ba sin mimara lif lamra ablon ko mim lif gwaaj mu nara lif lamra ablon ko ya mimara koko sos koko sos parce que budé arab yi walil hajjaj wa du'ali naqt wa shakl budé arab yi boné ku sos tomb ñu ni hajjaj ñu ni ku sos masque ñu ni abul aswad du'ali ñu ngeen len fonk ba di len ngutalay set wa وللحجاج والدؤلي نقط وشكل نيو خم نيو كو سوس توم خم نيو كو سوس ماسك واي بركي ديمب داماي نفر ليفنت ليلي داما كاي ديب ndax dama koy fatte ba ak si ci tikenet fatte terus na ko laaj wallahi tikent lif lam adam dello min del ra bajor bajor tajor tatang al kubir ay ndegal ay kimentil jambar lañu mañ jambar lañu aha